te ni ñu bari ay nit dinañ génn di woote ay yonent lañ loolu dafa bokk ci signe mooy yawmal qiyam fin du monde nee na wa innahu sayakunu fi ummati kadhabuna dajjalun ñoo xam ne dañuy wax lu dul dëgg ay narkat ay fenkat nee na kulluhum yazum annahu nabi te dañuy woote woon ñoom ay yonent lañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wa ana xaatamu nabiyin maa mujj ci yonent yi la nabiyya ba'di yonent du ñëwaat sama ginnaaw yonent buy ñëwaat mooy Isa comme ni ko yàlla waxee ci suratu nisa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum Isa day ñëwaat te buy ñëw mu ngi wàccee côté Dimashq mooy fil Manara Bayda comme ni ko yoon sallam waxee te bu ñëwee day nekk ci ginnaaw sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajeeg Mahdi mu ngi fi waaye képp koo xam ne woote na yonent la wala ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala moom moo ñëwaat ginnaaw sam kooku noonu mooy wax na loo xam ne du dëgg te nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci xadis boo xam ne bu wër la Buxaari Muslim génnee ko man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min an naar képp koo xam ne naral na yonent bi sallam na préparé place am safara subhanallah yàlla wax ca suratul ahzab verset 40 ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin wa kaana allah bi kulli shay'in alima nee na yonent sallam moo mujj ci yonent kon képp koo xam ne yeneen koy gis tey wala di ko dégg naan ñoom ñooy yonent la wala moom moo ñëwaat ginnaaw yonent sallam kooku waxul dëgg te nag nar na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te boo ko gëmee weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi nga yàlla te weddi yàlla yonent sallam day génnee nit ci lislaam yàlla na yàlla déggloo ñu diine kon nañu sax ci alquran ak sunna ak dégg sahabatul kiram radiyallahu anhum